amma baad assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di wax jàmm yàlla ak yërmandeem ak barkeem yàlla nekk si ñun ak yéen. ginnaaw loolu xam ngeen ni jigéen comme ni ko yàlla waxee ci alquran daf ko toogloo ci biir kër gi parce que dafa am rôle bu mu ko sant rôle boobu moom lay def ci biir kër gi mu mën a génn ci biti. yàlla mu ne waqarna fii buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jaahiliyatil ula wa aqimna solata wa atina zakat wa ati'na allaha wa rasulahu innama yuridu llahu liyuzhaba ankum rijsa ahlal bayt wa yutahhirakum tathira. surtout Ahzab aya 33. yàlla mu ne yéen soxna yi sax leen ci seen biir kër yi toog leen ci seen biir kër yi te bu leen di génn comme génn jaahil yu njëkk yi. jaahil yu njëkk yi nuñ daan génne sol lu gàtt sañse ba jeeg xeeñ lu neex génn taxawaar. yàlla mu ne waaye yéen jigéenu jullit fexe leen ba bu leen def loolu. toog leen ci seen biir kër yi gérer borom kër yi yar njaboot bi ba pare nag ngeen di taxawal julli ci biir kër gi di julli di sant njaboot bi ñu julli di joxe azaka su ngeen ko amee topp yàlla akub yenentaan. lan moo tax yàlla bëgg loolu si jigéenu jullit mu ne innama yuridu llahu li yudhiba ankum rijsa. yàlla dafa bëgg a dindi si yéen bàkkaar ak tilim ak salte yéen waa kër yenent bi mu daal di leen di laabal ak laab. mais même bu fekkee bokkoo ci waa kër yenent bi pour nga laab pour yàlla dindi ci yow sobe ak tilim il faut da ngay toog sa biir kër. mu nekk rôle boo xamante ne ni bu am solo la. mbokk jullit yi jigéen yi ak yu góor yi xam ngeen ni jigéen mooy genn wàllu société. kon kooku ki nga xam ne mooy genn wàllu société kooku dafa am responsabilité bu rëy bu ko war. waaye dañ naan sax jigéen mooy société yépp ndax lan ndax beneen genn wàll bi des muy góor yi jigéen ñi ñoo leen jur. kon société jigéen la kooku nga xam ne mooy lépp nag kon am na rôle bu rëy boo xam ne moo ko war pour àdduna bi baax. gis nga réew mu la gën ay jigéen moo la gën société waaye réew mu la gën a yées ay jigéen moo la gën a yées société. waaye jigéen bu fekkee dañoo bëgg mu defar société mu nekk ku baax nan lay mel. ni muy mel mooy bu njëkk bi il faut mu nekk jigéen bu baax parce que ku baaxul mënut a defar dara. faaqidu shay'in laa yu'tihi. kon jigéen dafa war a nekk koo xam ne moom ci boppam dafay baax xam ni muy yaree njabootam xam ni muy gérer borom këram. parce que mbaax boobu pour mu egg ci biti ci biir kër gi lay njëkke. jigéen pour mu baax balaa muy am njaboot il faut mu tànn borom kër bu baax. du n'importe qui la jigéen war a sëyal parce que jigéen dafa cher dafa am valeur. islam daf ko fonk daf ko teral. soxna yi ndax xam ngeen ni avant islam di ñëw jigéen dañ ko daan jaay comme ni ñuy jaayee yére. ndax xam ngeen ni avant islam di ñëw jigéen bu borom këram faatoo ay doomi borom këram dañ koy donn comme ni ñuy donnee seen alalu baay. ndax xam ngeen ni jigéen avant islam di ñëw bu ñu musaana rey yàpp dañ naan bu fekkente ni yàpp bu ñu rey la xar bu ñu rey jigéen waru koo lekk bu méddee nag ñu jox ko ne ko yaa ko yeyoo. ndax xam ngeen ni européen yii ñuy rey tey avant islam di ñëw dañ daan wax jigéen ndax am na ruux wala amul ruux. ñoom dañ daan mujj gi ñu def ay congrès yu mag ñu ne jigéen daal nit la koo xam ni yàlla daf koo bind rek pour mu jaamu góor mais amul ruux. wala ñu ne ruux gi mook seytaane ñoo yem su deewee tamit safara la jëm jarul muy def lu baax. muy tubaab yi ñuy rey tey ñoom loolu foofu lañ tegoon jigéen. arab yi tey ku su musaana am doom bu jigéen dangay mer sa kanam ñëkk ngay jooy wala nga rus. yàlla ne ala saa maa yaxkum. ñoom naar yi wax tey jii ku ci musaana am doom bu jigéen nga toog si penc bi ñu ñëw ne la sa soxna am na doom bu jigéen yàlla moo ñu koy nettali de. mu ne dangay làqatu ci biir nit ñi ndax rus. danga naan doom ji nan laa koy téyee ndax dama koy téyee si doye bi wala ndax damay gas bu mu xóot suul. yàlla ne yéen a ñaaw ni ngeen di àtte. xam ngeen ne ñu bari si booba temps ay jigéen dañ leen a gas suul mais islam bi mu ñëwee moo teral jigéen. xam nga lu gën a neex islam dafa ñëw teral jigéen ba pare yàlla subhanahu wa taala yëkkati jigéen dem ba ni ko sax booy génn ci mbedd mi góoru jàmbur yi nga xam ne takkuñu la bu ñu bànneexu ci yow parce que dangaa am valeur. yàlla wax ko ni muy soloo buy génn muural say cër
bu benn góor am ci yow accès bay xool sa taar di ci am bànneex. gis nga jamono bu njëkk bi jigéen boo gis mu sol lu gàtt génn jàppal ni kii day jaay boppam ndax ñoom loolu la ñu xamoon. mais jigéenu gor daawul def loo xamante ne nii wala daawul solo col goo xam ne comme li ñuy solo léegi ci yenn col yu bon yi. islam moo ñëw teral jigéen defar ko. kon jigéen defar boobu la islam defar teral boobu mu la teral il faut nga xam ko gëm ko di ko jëfee mën a defar nag société bi yépp. sa borom kër bi nga xam ne moom ngay sëyal danga ko war a tànn xam mooy kan ndax jigéen comme que yow da nga néew doole te ñaare jigéen moom boo ko ku ko takk rek kooku lay àndal ci diineem ak si jikkoom ak lépp kon war ngaa tànn borom kër googu. jigéen da nga war a fonk sa borom kër danga koo war a tiitaroo war koo nawloo parce que kooku mooy ki nga xam ne moo bàyyi buntu kër yépp ñëw fëgg sa buntu kër ne la yow laa bëgg dugal la ci biir këram. nga war di ko toppatoo nu mu waree dégg ay ndigalam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne su fekkoon te ni woon dinaa digal kenn muy sujootal kenn kon jigéen laay digal muy sujootal borom këram. xam ngeen nit du sujootal moroomu nitam mu ne waaye loolu de bu daganoon jigéen laa koy jagleel muy def mu koy defal borom këram. kon tey ana ñun ñi nga xam ne dañuy tontu dañuy naqaral dañuy histoire guddeeg bëccëg am na si ñoo xam ne sax si ñun duñu xool lan moo neex seen borom kër ñu di ko def duñu xool lu ko naqari ñu koy bàyyi. te borom kër fekk mi ngi lay digal loo xamante ni neex na borom bi subhanahu wa taala du mooy yàlla daf ko ci war a topp. soo jógee ci loolu nga defar say njaboot xale bu nga yar ko ci islam yar ko ci dëggu yar ko ci muñ di ko waxal saxaabatul kiram ni ñu meloon. gis nga tey li yàq société bi li tax société bi mënta baax dañuy jur suñuy doom yar leen yaru madda mooy lan dugal leen oto yu luxe di leen solal yére yu rafet di leen jox ñu lekk ba suur di leen yafal comme ni ñuy yafalee jur gi ci kër gi fàtte yaru ruux mooy lan ñu yar leen ci yaru islam. te sa doom boo ko yaree ci yaru islam dangay am bénéfice ñaari yoon sooy dund da lay ñaanal ngay kontaan di ko xool di kontaan nga génn àdduna mu lay ñaanal te ñaan googu mu lay ñaanal dafay egg ci sa ruux chaque jour. mais nag mbokk jullit yi gis nga mbaax googu jigéen war a am ba mun a defar ay doomam mën a toppatoo borom këram munu koo am lu dul ci xam-xam. parce que soo jàngul munoo yar kenn boo xamul munoo xam le léeg-léeg jigéen di def loo xam ni day defe ne mi ngi si njub day defe ne mi ngi ci mbaax fekk ne li muy def dara baaxu ci waaye xamul. xoolal dafay am jigéen ñoo xam ni seeni borom kër dañ leen di xeesal loo di leen meesiloo di leen moyloo yàlla. man de bëgguma nga muuru léegi bëgguma nga def nangam nga ne ah comme sama borom kër la de dama koy topp dama koy tarbiyu ànd ak moom ci loolu ndax ñàkk xam. te xam ngeen ni dañuy wax ne la taata li maxluqin fi maasiyatil xaaliq kenn du topp ki ñu bind di may ki bind. borom kër lu mu foor saa bu la digalee lu neexul borom bi waroo ko cee topp. beneen bi mooy il faut mu nekk koo xam ne dafay nangoo gëstu ba pare li muy wax mu xam ko. mu nekk koo xamante ni kuy am fasaaxa lay doon kuy am bayaan lay doon. pour nga baax mun a baaxalaate il faut ngay ñimee wax li nekk ci sa biir di ñimee laajte loo xamul di ñimee gëstu di ñimee xool li la yàlla sant nga di ko def di xool li la yàlla subhanahu wa taala tere nga di ko bàyyi. parce que pour nga baax il faut nga xam yooyu yëpp. te lan moo lay yóbbu si nga mën a nekk koo xamante ni dangay am fasaaxa dangay am loolu mooy dangay ànd ak jigéen ñu baax ñi. su la baax tëwee àndal ak ñu baax comme tey su la bon tëwoon rek àndal ak ñu bon. innal qarina bil muqarani yaqtadi waykat bi mu ne xarit dafay topp xaritam. tey boo bonoon tey bay am ay xarit yu baax daf lay changer dangay dem ba soppeeku. pour nga nekk nag kon yow ku jigéen ki mën a am loolu il faut nga nekk koo xam ni su fekkente ne sax yow nee nga man daal xam naa ne man nekkuma nit ku baax àndal ak ku baax. suy julli ne la kaa ñu julli buy dem conférence na nañ dem suy def lu baax dafa digal la ko su fekkee ngay def lu bon mu tere la ko. kon il faut ngay ànd ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñu baax. yow mi nga xam ne dangay yare ci biir kër gi ak ci biti pour société bu baax ku nekk dangay xam ni ngay jëflanteeg moom. doo fekk ku muuru wu rek nga ne yow boo dee safara nga jëm yow de moom yàlla ngi lay xaar kooku day naan comme que safara laa jëm jaratul may def dara. mais danga koy woo taf ko sa bopp waxtaan ak moom ndax benn jigéen bëggul génn àdduna dem safara. ndax ñun jigéen dañoo xam li ci safara. tey booy togg cin nga ubbi kubéeru cin bi nii coolool bi nekk sa loxo rek da ngay bëgg a dee sa xol bi lay egg
waa loolu nag moom dañ koy imaginer ak boo xamante ni dañ lay takk su ko defee bu fekkente ni kuy xalaat la même bu déggul li nga wax bu tëddee bu guddi dina xalaat nga fekk kuy xeesal comme ça nga wax ko comme lu mel noonu nga xamal ko ni jigéen buy xeesal saa bu deewee ba ñu tëral ko ci fii fi ñuy tëral nit avant ñu koy génne morgue boo fa amee 3 heures de temps wala 24 heures sa yaram bi day mel ni këriñ lañ ci diw day lakk képp kuy xeesal nag bàyyi ci loolu xel nga xamal ko loolu yàlla da lay lakk fii ci àdduna balaa ngay dem yow man fi su ko defee kooku bu fekkente ni dara si imaan mi ngi ci xolam keroog la koy bàyyi wala mu commencé di ko wàññi ba keroog mu koy bàyyi gis nga yow rek nga baax doyul il faut nga baaxal société bi ndax baaxal société dafa am dawru boo xamante ni bu rëy la boo xam ne ci loxoy jigéen la tege jigéen moo war a xam nan la ñuy baaxee mu baax génn nag mu baaxal këram daal di baaxal li nga xamante ni moom mooy mbedd mi pour nga baaxal nit ñi il faut nga xam yàlla dafa bañ sax ba ni gis nga ki nga xamante ni nekkul ci diine islam te muy jaamu leneen lu dul muy jaamu xëram wala yu mel noonu bul saaga sax yàllaam wala tasubbu alladina yad'una min duni allahi fa yasubbu allaha adwan bi gayri ilmi yàlla mu ne bu leen saboote bu leen saaga bu leen xas ñi nga xam ne dañuy woote woo leneen lu dul yàlla su ko defee dañuy saaga yàlla noonoo yàlla te duñu xam pour nga woo ko mu ñëw dafay jafe kon pour nga defar doomu aadama yi il faut nga nekk koo xamante ni yow da ngay njëkk a defaru ba pare nga door a mun a defar ñi nga xamante ni ñoom ñooy doomu aadama yi bi ñuy mujjeel nag jigéen nekk koo xam ne dafa war a nangoo def li ñuy wax zikrullah maanaam di tudd yàlla lu bari gis nga lu baree bari ci kër yi mi ngi jub mi ngi baax lan moo leen koy yóbbu mooy la ñuy tudd bi ñuy tudd yàlla subhanahu wa taala mais kër goo xam ne kenn dafa jàng alquran kenn dafa tudd yàlla kër googu seytaane mooy ñëw jël chaise am teg ko ci digg kër gi di manipuler nit ñi duñu juboo duñu bëggante duñu ànd duñu nekk benn pour nag kër gi bañ a am loolu il faut ñuy jàng alquran ci biir kër gi Nabi sallallahu alayhi wasallam mu ne jàng leen alquran fa innahu yati shafian li saahibihi yawmal qiyaama jàng leen alquran ndax day ñëw ramm ki nga xam ne daf koy jàng yawmal qiyaama gis ngeen bàmmeel nu mu xatee nu mu xóotee nu mu lëndëmee su fekkee jàngkatu alquran nga soo génnee àdduna dafay ñëw leeral sa bàmmeel moom alquran wéttali la ci biir bàmmeel waaye boo xamul ci moom dara moom tamit du xam ci yow dara mbokk jullit yu góor yi ak yu jigéen yi ñu ngi waxaat di waxaat pour société bi baax il faut ñun jigéen ñi ñu baax ndax ñun ñooy genn wàllu société waaye ñun ñooy société suñu baaxee baaxal suñu kër baax ci suñu borom kër yar suñuy njaboot bu ñu génnee dinañ mën a defar société bi mais suñu baaxul suñu kër baaxul suñu njaboot baaxul société bi day yàqu ndax si kër gi lay jëkkee xëy na kàddu yi ngeen di dégg du moom ngeen yaakaaroon ndax kii wax ak yéen ab ndongo bu ndaw la boo xam ne dafay jéem te mënul di dimbali koo borom bi subhanahu wa taala kon ñi ngi sant yàlla bu baax di wax ni benn bonus rek lañ leen di may mooy benn maquillage boo xam ne dama ko indil sama mbokk soxna yi may leen ko su ko defee ñu daal di tëj li nga xamante ne mooy waxtaan yi mu indi benn maquillage boo xam ne képp koo xam ne bëgg ngaa baax te ngay jigéen da nga ciy jàpp soo koy def da nga gën a rafet te da ngay gën a baax jëlal li nga xamante ne mooy sajji sa bët bul xool góor boo xam ne daf la araam nga def ko sa tusngalu ñaari bët moo gën beneen tusngal booy def sa kër jolal wax dëgg nga def ko sa rosa ñaari tur moo dàq leneen lu xonq looy def sa tur jëlal puudaru kersa bi nga xam ne ci ngëm yàlla nga ko mën a amee nga di ko puudare sa kanam moo dàq beneen puudar booy puudaroo jëlal saabu bu jéggal di wax astaghfirullah di ko fóoti say bàkkaar moo gën beneen saabu boo xam ne yaa ngi koy jéem a rafetalee sa bopp sa périk nag na nga ko def mu nekk muuraayu islam bi nga xam ne moom la yàlla sant nga di ko muuree di ko aare sa bopp moo gën beneen périk boo xam ne yaa ngi koy dëpp sa bopp sa boîte or nag maa ngi lay sant nga jël jaaro yi yara ki teggin nga takk ko sa nopp nga jël lamu suufelu nga takk ko sa loxo nga jël jaaro baaraamu njéggal nga takk ko ci sa baaraam ceenu fegu ba doo mooy ceen bi nga xam ne moo dàq ci sa baat beneen ceen boo takk maquillage bi nag pour nga am ko islam moo koy jaay ci centre gëm yàlla directeur ba moo di sellal secrétaire ba moo di jëfee asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi lii lañ leen indiloon tey ci Man la Kane di leen jox dig daje ci beneen vidéo nekk leen ci jàmm asalaamaaleykum.